xol li jaadu li nga xamni tay doomu tuam ci yëngo rek da ci wara tek en tout cas di ko ci remercier di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ci xam di ko xamal bu baax li mu def rek te dafa rafet li di balu te ben la sa ni ma nak li ñëw mo tak donc ko dañ ko wara ñaan balé ko sa parce que bu ko doon ni ñëpp dinañ ko yëkku wa damay lancer nak appel tuaw gëpp ñu xamni doomu tuaw na dañ ko wara ñaanal dañ ko wara doolel parce que bu amé de tout cœur avec l'international Diarno Diop content nañ trop ci geste bi te ci kaw ci kaw après nga may père vraiment content nañ ko content nañ trop ci geste bi d'ailleurs man lima ci gëna content bo sax gëna lu luma ko ñaan vraiment lool moma ci gëna neex ñu créer centre de formation bi ci Facebook bi la ko gissé woma téléphone ben goudi ni ma giss na affaire ci Facebook bi en tout cas jappal bes dina ñew dinañ ci waxtaan kon donc waxtaan bi du loon lepp li té li lool rek ma ci neex.